أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu dellu si ci suñu daara tey nag ñu war a xool xasida boo xam ni Oustaz Hady Niass bu Léona Niassène min ko ci rajo télévision Walfadjri moo ñëwoon ci 26e édition wu jaamiatu Ramadan université Ramadan ci Tiwaawoon ci kër sëñ Moustapha Sy bi muy participer nag ci thème bu doon wax ci alquranul karim bayn al kafaati al ilmiya wal xususiyaati rabbaniya ba mu koy traité nag ba noppi ci la wax xasida bi mu wax ko ci sëriñ Moustapha. xasida bi nag lañ bëgg jéem ci tuuti tey mu ne ko yaa murshid al qawmi yaa man xaazatar martabatan man xaazaha faaza fi daarayni an sharafi. yaa murshid al qawmi yow mi gindi nit ñi, yow miy jubal xeet wi. yaa man yow ki nga xam ne xaaza laq nga martabatan martaba joo xam ni martaba boo xam ni man xaazaha képp ku laq martaba boobu faaza dina taxe fi daaray ni ci ñaari kër ñi mooy àdduna ak àllaaxira an sharafin waxatuma la ak nag di tedd. yow mi nga xam ni yaay gindi nit ñi, yaay mursidul am, yaay gindi nit ñi, yow mi nga xam ni yàlla may na la martaba boo xam ni ku ko am rek texe àdduna texe àllaaxira. waxatuñu nag teraanga moom, teraanga romb nga ko waaye da ngay texe àdduna texe àllaaxira. ñu ne ko kookoy kan mu ne ani bida Mustafa Sy faada manhaluhu min cheikhina Ahmad Tijani fi sadafi. ani maa ngi namm maa ngi jublu ci murshidul xawmi jooju ma wax, bida ci murshidul xawmi Mustafa Sy Sëriñ Moustapha Sy. faada sotteeku na manhaluhu naanu waayam ba, naanu waayam bëbb na, maanaam sursam bi xelli na. fan la jógee mu ne min cheikhina jóge ci sunu sëriñ ba man ak moom yëpp Ahmad Tijani, Cheikh Ahmad Tijani Cherif fii Sadafi mu nekk ci ngise lu sell. ki ma ci jublu daal mooy sëñ Moustapha Sy mii nga xam ni naanuwaay bi muy naanee ci Cheikh Ahmad Tijani du dagg. waaw source bi mu am ci Cheikh Ahmad Tijani source la boo xam ni day balle rek waaye du dagg. Ahmad Tijani nag mën nga ci dégg borom tariqa bi, mën nga ci dégg way juram Seydi Ahmad Tijani Sy Maktoum radiyallahu anhum ajmain. mu ne nag source boobu nag naanuwaay la boo xam ne fii Sadafi mi ngi ci ngise, dañ ko protéger nag lu ko mu neex jot ci, lu ko bëgg a yàq jot ci. kooku laay waxal. kooku may waxit alfikru manhajuhu wal izzu shimatuhu laqad naha manhaj al axyaari wassalafi. sëñ Moustapha mi may wax de alfikru xalaat, manhajuhu mooy yoonam, xalaatkat la. wal izzu teddanga, bañ, shimatuhu mooy jukkoom, nit ku jombulu la. laqad naha jëm na manhajal axyaari yoonu tànneef ya wa salafi ak mag ñi. laqad naha jàpp na jublu na manhajal axyaari yooni tànneef yi wa salafi ak ñi jiitu. maanaam sëñ Moustapha nee na sëñ Moustapha ab xalaatkat la. sëñ Moustapha nit ku jombulu la. sëñ Moustapha nit la koo xam ne fa nit ñi yàlla tànn daan jaar fa la jaar, waaye tamit fa mag ñu baax ñi daan jaar tamit fa la jaar. suñ ne mag ñu baax ñi nag mooy saxaaba yi ak ñi jëlee ci ñoom ak ñi jëlee ci ñoom ak ñi jëlee ci ñoom ba ci Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Sy mi mu jëlee.
mooy saxaaba yi ba ci maam Abdoulaye Niass ba ci maam Khalifa Niass ba ci maam ka sëñ aadi jële donc salaf mooy mag ñu baax ñi jiitu ci lislaam yaa faxra ummatihi yaa majda ummatihi anqaztaha min anaa'i dulli wal asafi yaa faxra ummatihi maa ngi lay woo yow miin tiitaru xeetam yaa majda ummatihi yow mi ndamu xeetam anqaztaha xettali nga xeet wi min anaa'i dulli ci coonoy toroxte wal asafi ak naqar ay sëñ Moustapha yow mi nga xam ni yaay ndamu xeet wi tiitaru xeet wi nga yow mi nga xam ni yaay ndamu xeet wi la xeet wi da lay tiitaroo xeet wi da lay ndamu xeet wi nag mooy umma islamiya bi yépp xeet wi mooy umma sénégaliya bi yépp maanaam chaab bi yépp peuple bi yépp yow de anqaztaha xettali nga umma bi xettali nga peuple sénégalais bi min anaa'i zulli ci coonay torox doo fekkee fu xeet wi sonnee doo fekkee fu xeet wi toroxee wal asafi doo fekkee fu xeet wi amee métti kon nag yow la xeet wi ndamoo yow la xeet wi tiitaroo yaa faylasuufa zamanin qaadahu jadalun axrajtahu min iqaali zulmi wal asafi yaa faylasuufa zamanin yow philosophe jamono boo xam ni qaadahu jiital na jamono boobu jadalun tàkkee yow philosophe jamono ji nga xam ni ñëpp li leen jiital rungu leen mooy werante nit ñi dañuy werante rek yow mi ñëw ci jamono boobu nekk xalaatkat amee philosophie boo xam ne nag axrajtahu génnee nga sa jamono min iqaali dulmi ci jéngi tooñ wala asafi ak fital sa jamono werante la waaye nga ñëw di philosophe borom xel mu rafet moo xam ni bi nga yegsee génnee nga jamono ci lëndëm génnee nga jamono ci dox boo xam ni xamoo fi nga jëm maanaam nit ñi dañoo taañaañaloon rek di dem waaye delloo si waat nga leen ci yoon alawta bil jiili min kahfil jahalati bal ala bihim fikrukum min jumlatil xalafi alawta kawe nga bil jiili ak maas gi min kahfil jahalati ci xuntim réer sa génération danga leen a fekk ci kàmbug réer nga yëkkati nga jàpp seen loxo yëkkati leen ba ñu génn kàmb ga bal li am ba des sax ala kaweena bihim ci ñoom waa jamono ji génération bi fikrukum seen xalaat min jumlatil xalafi bàyyi mbooleem maas yi da nga leen sa xalaat yaa leen jàpp xëcc leen ba ñu génn ci kàmbug lëndëm gi waaye sa xalaat timit ñi ko topp sa xalaat yëkkati na leen ba ñu tiim mbooleem seenuk maas salla ilahi ala almuxtaari sayidina muhammadin saaxibi nibrasi walhadafi salla ilahi yal na yàlla julli ala almuxtaari ca ka ñu tànn ga sayidina muhammad sayidina muy sunu sang ba muhammadin saaxibi nibrasi borom wurus wa walhadafi ak jubluwaay ba yonent bi nga xam ni sallallahu alayhi wa sallam cellte ci moom la fekk baax njub moom la ko yàlla séddee am na yàlla di julli ci moom di ko defal mucc sallallahu alayhi wa sallam donc loolu mooy qasida bi Seyid Haadi wax ci Sëñ Moustapha Sy ci jaamiatu Ramadan wax ji am na solo lool waaye njabooti jaawar yi tamit fay nañ ko man mii liir naa lu mat juróomi qasida di ko commencé ci oustaz Talla Sarr oustaz Mouhamed Lamine Ndaw oustaz Assane Gueye oustaz Cheikh Tidiane Sarr oustaz Cheikh Tidiane bëlee ca Matam tabaarakallah ñoo ñëpp tontu nañ ko tontu yu rafet a rafet te mérité na liñ ko wax yal na yàlla fay ko yàlla sàmm leen moom ak kilifa gi yàlla aar leen li ñuy dox ci seen kër maam yi yàlla bu leen ci kenn ëppale te ñu muurloo ko
yàlla ñu teew ci kanamu yonent bi ak ndam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.